mbokk yi asalaamaaleykum ci ndigalu xalifa général bu Thiénaba Serigne Assane Seck mbokki ngay mbokki gàndong mbokki sànnaar mbokki paal mbokki makka mbokki ndar bango képp kuy yeewoo ci tube ak li ko wër rawatina waa ndar Sénégal àdduna bi yëpp ñu ngi leen di yëgal gàmmu at wu jot bu njabeen tube góor jigéen mag ak ndaw ñëw leen di yëgal seen gàmmu bi yoon di yemook samedi 11 janvier 2025 foofee ci ëttu njabeen tube ci jumaa ju mag ji ñay ànd ak yéen ci guddi gu mag googu mooy kuréelu Cheikhu Thiénaba bu njabeen ak daayira soppe soxna roxatu mahju bu njabeen ak daayira soppe Serigne Ibrahima Seck bu Mauritanie ak jàngkat yi safoo baaxoo di ànd ak yéen ci guddi gu mag googu nga xam ni duñ fa def lenn dul tagg borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi bis boobu nag ñu ngi ci fàttaliku di sargal ak di ñaanal suñu mag yu baax yii nga xam ni dañu dëgdu rawatina kii di Serigne Samba Diop nga xam ne liggéey bi yëpp ci loxo lañ ko tegoon mu jiitu ci atum 2024 bii foofee ci njabeen tube di ci woo waa ëttu tube gi yëpp